ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar nuyu suñu mbokk internet yi ñu bàyyi xel dañu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People ak Info Direct comme ni ñu koy defee rek nee na plateforme yi ñuy seetaan. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar nuyu suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne yi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People ak Ngarab TV comme ni ñu koy defee rek saa yu actualité amee ñu toppal leen ko tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ngor ndax ku ne xam ne ne jóge nañ ci làmb ju am solo jox diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 daan Ada Fass jël bu amul benn werante waaye nag ay wax da cee jib ndax ku gis ki ñu toogal muy saltige kawoon xam ne am na yenn kàddu yoo xamante ne génneen na ko laal ki nga xamante ne mooy Soatou Ba boole waat ki nga xamante ne mooy Sëñ Mor ana lan moo waral mu wax loolu gis nañ ko tamit saako bi ñu ñëwee mu am yenn butéel yoo xamante ne ni butéelu tuur ko ci li nga xamante mooy ci géej gi dañ ci waxtaan ak moom Aïcha laa ci àndal moo ne ci cadrage bi waaye tamit Jaara laa ci àndal moom tamit moo ne ci cadrage bi ma nuyu ko moom saltige kawoon jox ko mu nuyoo après ñu woy li nga xamante ne waxtaan saltige ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la màggal waaye di la worma. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli si Muhammad sant suma waajur yëpp maa ngi ñaanal yàlla ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw yàlla delloo leen seeni kër di profité waale di ñaanale jib sàmm bi nga xam ne mooy xeeru Ngor te dëkk fii si tund Ngor wi fii te caabi féete ko ginnaaw ñoo ngi ñaan yàlla jëlee ko fa mu nekk indiwaat ko ci ak njabootam parce que baax na ci ak njabootam di dëggalaat ne di wax ne nag Baye Laye mooy rasulullahi maa ngi sant yàlla bu baax te maa ngi dëggal di seede ne Baye Laye mooy rasulullahi maa ngi gërëm waa kër Cheikh na Cheikh Sadul Abi yëpp waa kër maam Cheikh day Calaw di nuyu waa kër Tidiane ya waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yëpp maa ngi leen di nuyu su ma jógee foofu it maa ngi nuyu waa tund Ngor yu ma nekk nga xam ne dëkk bu am kilifa la dëkk cosaan la dëkku aada la di nuyu monsieur le maire mi nga xamante ne nii tey moo fi toogal monsieur le maire waaye moo fi toogal kër Seydina Limamou Laye alayhi salaam di nuyu Cheikh Matar Samb mu Baye Sawru Samb maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu njaboot ak Baye Sawru Samb yëpp di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di la nuyu yow mii tamit ñëw di ma dëttal micro bi di nuyu waale sa mbokk cameraman yi nga àndal di nuyu waale képp kuy dégg sama kàddu gi te toog fi nga toog rek man maa ngi lay nuyu bu baax alhamdulilah. Aïcha macha allah noonu la nuyoo moom saltige kawoon saltige sax ñu gis avant ñuy toog di waxtaan gis na nga yor ñaari bitéeru biridel ak li nga xamante mooy ñaari mbuusu ndox da nga doon neex rab bi wala géej gi nga doon neex wala lan. waaw xam nga ñun dañu nekk ay léboog séeréer te fii nga nekk ba fii nga ñëw nii boo xoolee da ngay xam ne fii tundu lébu la te fii mooy dernier pays de l'Afrique fii mooy dernier village de l'Afrique moo nekk Ngor te li ñu yàlla baaxee dafa bari yàlla may ñu fi nag ay cosaan may ñu ay maam yoo xam ne ñu ngi si géej ñu am ci yàqin bu wér ne maam yaa ngi ci géej gi di dund nekk ay nit ñi nga xam ne yàlla moo ñu boole ñoom ñuy ay mindaafanu yàlla nekk si géej gi buñ amee sunu soxla ñun kat sunu mbaaxu maam mooy jël soow sotti ci géej gi waxtaan ak ñoom yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fi tamit ñu sàmm leen ba ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam looloo waral ñu jël ñaari birideel yi ñu ne yéen kat yéen a dëkk si tund wi fii yéen mbokk yi waaye ñii kat jóge nañ seen i kër ñëw fii ci dëkk bi dañ bëgg nga sàmm leen nga aar leen ba delluwaat ci jàmm ak salaam buñ am rëx-rëx buñ am gaañu looloo tax ñu jël soow mi ñu tàggu leen parce que kër boo fa duggee balaa ngaa def dara da ngay nuyu borom kër gi looloo tax ñu jiital mais mi nuyoo ko di nuyu tamit di nuyu sunu mbokki kilifa jinne ju mag ji dëkk fële si tund wi maa ngi koy nuyu bu baax borom ilo maa ngi lay nuyu waaw fee ab ilo la fee kaso la fee kaso yu jinne yi la waaw fële mooy ilo fii jinne ju fi dugg ñu jàpp la ak jinne yi dugg si école yi bu ñu leen jàppee fële lañ leen di tëj tuubal leen ñu nekk fa di jaamu yàlla di daara fële kaso la fële mooy ilo donc ñu ngi nuyu kilifa gi fa nekk gi nga xamante ni moo centralisé fii yëpp ñu ngi koy nuyu di nuyu maam Dieye Diouf mi nga xam ne moom tam rab la mi ngi si teenu géej gi fii ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu buur ndombo di nuyu maam buri di nuyu rab yi nekk fii si tund Ngor wi yëpp di nuyu góor gi baase di nuyu maam ñi mi sàmm bépp rab wu nekk fii si tund Ngor rek maa ngi lay nuyu ay ci am na solo mi ngi noonu saltige ñu jubbi ci benn combat bu mag dox ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante mooy Lac de Guiers numéro 2 combat boobu que da nga gis nga génn am communication boo def coow li bari ne saltige lan moo tax mu communiqué noonu mais bala ñëw ci coow li Ada Fass ak ki nga xamante mooy Lac de Guiers numéro lan nga jàpp ne moo yàqal Ada Fass waaw xam nga Ada Fass dëgër bopp moo ko yàqal parce que li tax dëgër bopp moo ko yàqal mooy nit li nga xam ne moom nga tàmbalee moom nga war a eggalee mu ngay jóg ndakaaru nga jógee ndakaaru yëpp boot la
te yow nga am chance bu benn mbëru Dakar amul chance wala léegi la ko xale yi commencé am chance muy nekk Fass waa juddoo Fass màggee Fass yaroo Fass ñi nga àndal mag ñu lay yóbbu si làmb 100 000 francs ba ay millions ñëw taxaw. ñit waroo bàyyi ñooñu. te Ada Fass dafa nekk ni koo xam ne. day def ku mu gis rek jël la boole la si boppam. ku mu gis rek jël la boole la si boppam te mbër day fiir si boppam. mbër du bëri sëriñ. mbër bu bëri sëriñ weer nga sa cumukaay. mbër du bëri fu muy dem di sangu. mbër fooy dem di sangu fu ne yaa ngi weer sa bopp. tey Ada Fass li ko dal ci combat bi moom moo ko yóbbee boppam. waaw parce que moom moo ko yóbbee boppam mooy. am na benn waay boo xam ne mi ngi si moom Ibra Fall. kooku xaw ma man xaw ma ko. mais nit booy wax da ngay waxal yàlla. kooku suy indi Ada Fass si làmb da ngay xool tegtal yi muy def da ngay xool façon ñaan yi muy jox Ada Fass. da ngay xam ne kii li muy def nii nekkul lu muy tàndaasu lu mu xam la. ba ci Ada Fass Zarko. dama ci am ay tegtal yu leer ma ñëw gis ko mu def ko. yaa ngi dégg. après ci laa gis ñoom kii ñeneen ñi comprendre nga ñëw def ay affaires yoo xam ne doo comprendre mais mbër daal su fekkee ni da nga bëgg a gudd fan ci làmb. bëgg a dégg daali si làmb. da ngay moytu àndandoo yu bari. da ngay moytu sëriñ yu bari. da ngay moytu sëriñu internet. da ngay moytu sëriñu bëgg lu yomb. waaw parce que Ada Fass man xam na ma. xam naa ko bu baax maa ngi numéro fii sama téléphone. waaw. El Hadj Kandji li may wax moom laa jël seede. xam na ma xam naa ko bu baax te su ma waxee lii si Ada Fass El Hadj Kandji su wéeteeg Ada Fass dina ne Ada Fass saltige wana la dëgg. parce que man sama rakk la sama waay la sama lépp la. mais nag bu seegul ginnaawam. non du jug suñu koy longu di ko yóbbu këram. waaw loolu moom man maa la ko wax moom. mais sànq yaa ngi wax ne Ada Fass sa rakk la sa nit la mais est ce que waroon ngaa xaar mu lay woo war woon a jékki-jékki dem jàppale ko ci li nga xamante ne mooy combat bi ndax yaa ngi wax sànq na ci am na sëriñam boo xam ne xam na tegtalu làmb lu tax saltiga ya waroo demoo ci Ada Fass jàppale ko ci combat bi ngay xaar mu woo la. waaw xam nga man sama jot bariwul li may toog Sénégal gi bariwul ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man li may toog Sénégal bariwul te aussi tamit làmb man du sama yitte parce que sama yaay bëggul may dem si làmb di yóbbu mbër wala may dem si làmb di wax làmb parce que man def naa sorti si 13 combats xam nga Balla Gaye Boy Niang combat yu bari Sa Thiès Reug Reug xam nga ba si Ama Baldé Modou Lo bi xam nga man maa si génnoon sotti wax si noonu ne kii daanu day daanu ñeenti at yi mais yàlla dafa dogal Modou Lo moo daan te loolu tamit aussi dama koy nangu santee ko yàlla parce que jaam la amul nit kuy wax teg si sa loxo ne lii may wax day am par la force donc jaam bi buy wax si yàlla la yaakaar aussi tamit te ñi ma xam nañ ni ma mel si Ama Baldé looloo tax mais maa ngi sant yàlla ba dama ne combat bi émission la woon Zarak Vision laa ko defee ma ne combat bi mbëri bu nekk daf si am benn sens Ama Baldé dafa am sens si bu génnee sarax bii nga xam ne da koy def këram dina daan Modou Lo si ñeenti appui te bu koy daan daf koy wër nombo daal di ne Modou Lo moom it bu dee gis na sarax yi si làmb bi dina daan Ama Baldé ñeenti appui barke Cheikh na Cheikh Sadbou si laa waatee mais foo am noonu am nga fa soppee si lañ dagg li leen intéressé dugal ko si internet bi mais dama wax pour côté Ama dama wax pour côté Modou Lo parce que tey kuy tatone doone Ama Baldé day daan te kii daan 4 appui lay daanee day wër noom ma moromam loolu kuy tatone du ko wax Sa Thiès Reug Reug bi ma siy wax dama ne arbitre bi na bàyyi xel 4e pied wu Reug Reug laal na suuf bu leen neexee bu ngeen demee ngeen demaat VAR ngeen xool ngeen dugal waat ko sama bu baax dama ne arbitre bi laa yërëm parce que 4e appui Sa Thiès Reug Reug bi ñuy laam-laamee day daal 4 appui la te làmb ji suy am problème Balla Gaye moo indi problème parce que moom laa gis moom muy coow te bu coowee Sa Thiès làmbam dina taxu suuf lii laa waxoon sa làmb ja maa ngi sant yàlla bu baax te aussi dinaa la permettre ne la Boy Niang Reug Reug dinaa la wax kan mooy daan ak nan lay daanee ak ñaari minutes lay daanee bu làmb ji desee 3 jours. d'accord ba dañoo ñëw ci Boy Niang Reug Reug ñëw ci coow li nga wax sànq ndax ku ne xam na ne yàggul dara génn nga def benn sortie nga ne sëñ Mor moo daan Ada Fass moo ko yàqal combat am lan moo tax nga wax ko te gis nañ par des fois yow mii indi nga mbër ni leen mbër mi daanu nga ñëw sëñ Mor indi Ada Fass mu daanu nga ne sëñ Mor moo ko yàqal combat lan moo tax waaw non waxuma sëñ Mor moo daan Ada Fass mais dama ne sëñ Mor tettali yi moo yàq li Ada Fass indi si làmb ji li may wax aw ma si lu ma si ragal aussi tamit di profité waale di nuyu sëñ Fallou Mara vraiment nit ku baax la nit ku bëgg jàmm la aussi nit kuy defar jàmm la parce que woo na ma téléphone léegi bi may ànd ak yéen di ñëw léegi sëñ Mor moo ma doon woo téléphone comprendre nga bu baax li ma la wax donc maa ngi sant yàlla bu baax aussi tamit ci loolu donc du ma si mën a sori mais daal sëñ Mor xam nga suy ñëw ci Dakar na xam ne Dakar dafa am buntu
parce que Dakar du Dakaru nii rek Ndakaaru nekkul woon capitalu Dakar Ndar moo nekkoon capital bi si colonial yi la Senghor wax ak magi lébu yi ñu am accord buñ signé kayit yaa ngi fii si tundu Ngor bi fii lépp luñ mës a signé teg Senghor colonial mi ngi fii donc Ndakaaru bi mu ñëwee nekk Ndakaaru ñu ne ñàkkaaru ñu ne tey Ndakaaru Ada Fass juddoo fi Ndakaaru am ay rab yu fa nekk tey Ada Fass bu fay dugal ñaankat wala mu fay indi ay ñaankat war na mën a xam li mu fiy dugal lan la parce que am na bés yoo xam ne Ndakaaru moom moo yor ay tegtalu boppam te ndegam Lac de Guiers ni mu toll kenn xalaatul woon Ada Fass àgg ak moom foofu Ada Fass su demee ba rëppeel Lac de Guiers ba ma dégg ménageur am ñu ne mi ngi def recours pour Ada Fass Lac de Guiers daanu ko kon Ada Fass bu amoon tuuti ndimbal si làmb ji yàlla mën na kaa suturaal parce que Dakar du dëkk boo xam ne da ngay ñëw ray fu mu la neexee Dakar du da ngay ñëw fu la neex génne fu la neex déedéet Dakar dafa am ay sarax yoo xam ne colonial ba léegi mu ngi fa te ñun loolu la ñuy topp loolu la ñuy dund moo tax ñu xamal ko ne carrément tegtal yii la sëñ moo doon defal sa buntu kër bi ngay génn ak tegtal yii ñu la doon defal si biir làmb ji loolu moo lor sa làmb Ada Fass ba muy ñëw di bëre Lac de Guiers su fekkoon ne dafa gàccoo yu xonk cur su jàkkaaroo Lac de Guiers da koy daal Lac de Guiers du ko sax ñeme te du xam lu tax mu ragal ko barke Seydina Mohamed mais bi ma gisee Lac de Guiers si point de presse am mu takk morceau bu xonk si loxo càmmeñam si làmb ji ma gis mu bootal morceau bu xonk si loxo si ngemb ginnaaw bi ma ne ki ma toogal Ada Fass day ñàkk làmb ji xaw ma nu mu koy ñàkkee te lii may wax naa ko si benn live boo xam ne sëñ Mor mu ngi fa woon sëñ Fallou Mara mu ngi fa woon Thierno mu ngi fa woon man dugg ñoom ñëpp ak ay supporteurs Ada Fass yu bari suñ ma gisee tontu leen ma si commentaire yi man la saltige maa duggoon si live bi di wax ma ne Ada Fass gis naa ne làmb ji dina si daanu dina dëgër de mais da siy daanu ba am na sax ñu ma si waxoon ay wax yoo xam ne dépassé na mais maa ngi leen di jéggal xam ne sport moo kuy wax ci sport ku nekk di nga dégg positif di nga dégg négatif li ko daggee Ngor li ko daggee Yoof Ngor Wakaam Dakar Yaraax Caaroy Mbaaw Tëngéej Barñi Jamñaajo Sinja Xasab Caafara Banja Ndombo code bi ak Cap-Vert dañoo jaxasoo te bokkuñu ñu ne si code bi ak seen i cimmikaay ak seen i tund li ñuy liggéey ñun ñu ne fii si tund wi fii nekk si Cap-Vert bi xam nañ li ñuy liggéey mais Ada Fass bu bëggee bàyyi fii borom koogi soow yi bàyyi fii borom nàkkaay géej yi ne day xool yi njabarkat yi nañ ko xool làmbam Ndakaaru dafa am ñu ko moom ñun mënuñu ko génnee Ndakaar donte ne du lébu nag mais mën nañ duñ ko génnee Ndakaaru parce que juddum Ndakaaru la te lëg daawur moo ne ku juddoo Ndakaaru si samay sët nga bokk te Ada Fass ñu yénew ñu ko dara lu bon mais dañ koy jox conseil pour mu déglu ko xam ne waxuñu ko pour contre ko mais dañ koy wax pour mu xoolaat boppam ndax boo nekkee nitu Ndakaaru daa am noo war a doxalee. mais saltige da dañoo yàgg gis ki nga xamante ne mooy sëñ Mor di indi Ada Fass te bu ko daan indi yàlla may na ko def gis nga ko combat contre bi mujj moo guy gi daf ko indi yàlla may ko ndam mais lan moo tax dañuy faral di gis en général yéen seen yéen ñi ñaanal mbëri bu contre amee rek yeneen gaa profité bëgg cee dugal benn wax bu sew. xam nga Ada Fass dafa ñëw contre Zarko daanu. bi mu ñëwee contre Zarko daanu si la am benn nit bu mu dem jëli ji si télé laay waxee am benn nit bu mu dem jëli ji jooy ci tànkam waxtaan ak moom kooku ñëw si moom di ko jàppale gis nga soxna si sotti mbër taxul mbër daan de déedéet mbër yi ngay sotti yëpp yii ay tojtal la yii ay tooke la yii ay kaaraange la yii ay muslaayu bët la yii ay muslaayu làmmiñ la yii ay muslaayu takk la yii ay muslaayu sëf la yii ay muslaayu yeew la cuuraay yi am na ñi nga xam ne dañ lay sànni ngelaw moo tax ñuy taal cuuraay yi bu fekkee ngelaw la cuuraay li bu ñëwee dana dàq ngelaw li mu dem bu dee cangaay la luy takk sa yaram boo ko sangoowee lii takk bu ñëwee du takk sa yaram looloo tax ñuy sang mbër mais mbër li koy daan ak li muy daanee du ñëw si làmb ji waaw. mbër li koy daan mu ci biir kër ga lay ne. mën na sax bañ a nekk si kër gi parce que tey mbër yi lay ngemb fañ lay samp fa lay ne. soo amee combat ak diw da ngay dem fa nga samp fañ la samp ñun li ñu xam ci cosaan fañ la samp nga ñëw nga toog nga ne diw laay bëreel bu fekkee yow rawaan sangam yow lañ ma booleel nga ne yow yaa ma yor pour la nangami làmb pour may daan dama bëgg daan diw ñu jox la benn bant nga dóor ci samp bi ñu jox la jaasi nga dóor ci samp bi ñu jox la paaka nga dóor ci samp bi sëriñ bi bàyyi la nga dem nga tëdd moom su tëddee guddi automatiquement rawaan bi dina ko indi làmb ji wan ko ne ko làmb ji nii lay demee mais sarax sangam lay génnee bu génnewee sarax yooyu nag bu demee yàlla may ko ndam mais sëriñ bi dana ko bindal ay muslaay wala mu utal ko ay sungu fi muslaay loola waral ñuy sang mbër si làmb gis nga
diw dafa takk nit wala diw takk na nit diw daan ko loolu waxu nit ku ragal la rek mais làmb bu njëkk mag ñi li gënoon priorité si làmb mooy bu ñuy sang seen mbër dañ koy sang loo xam ne kenn du ko jàpp si njabar soo gisee Tapha Tine ñu ne non Tapha Tine gëmul mystique parce que am na yoo xam ne du ko def je suis d'accord avec Tapha Tine parce que làmb fit moo koy def ak jom ak ñeme tey bu fekkee ne da ngaa dem ñaw ñu takkal la nit ki ba bëtam nekkul si yow wala ñu liggéeyee la nit ki ba boppam nekkul si yow yow daanoo nit ki l'islam sax wax na la nit ki soo ko liggéeyee takk ko sëy boobu noonu yàlla reconnaître ko takkoo nit parce que da nga takk xelam mais bu fekkee ki nga bëree mu ànd ak li si nga daan ko ñu xam ne yow jàmbaar nga te combat yi njëkk yi en l'époque paa yi boo leen daan xool buñ daan ay 10 combat doo si génnee ay combat mystique ak nangam dañuy mën daan mais léegi mbëri dañuy indi 200 bouteilles indi ay sareetu tettal saraxi buy dugg si da nga yaakaar ne Sénégal mooy football non yooyu du làmb yooyu doxul si làmb man de damay indi mbër mu daan damay indi mbër mu daanu damay indi mbër mu niil mais man mbër bu may indi ci mukaayam gën kaa bëri butéel yi 10 butéel lay nekk gën kaa bëri butéel yi 10 butéel lay indi man li ma gëm mooy mbër jàpp fexeel ba yaramam bu si liggéey jàpp bu si njabar jàpp li si des nag nga ñaan yàlla dooleel la si man loolu laa gëm mais dañ la dégg sa benn communication nga ne da ngay contrer sëñ Mor mbër bu mu andi da nga fexe ba mbër ma daal lu tax nga wax ko waaw non boobu dama mer rek mer tax nga wax waaw boobu dama mer parce que tamit man nit laa te presse bi tiim ma tamit taxul may dugg si loo xamante ne ni ëllëg dina yàq sama yenn relation ak samay nit parce que sëñ Mor dama ko laal samay nit sulleeku ci suuf yoo xam ne nii ay waayam lañ vraiment buñ ma waxee aussi tamit man saltige damay bàyyi waaw loolu la rek. loolu tax nga bàyyi. waaw. non. du ma toog si presse du ma toog si presse bi naan maa ngi koy jéggulu wala maa ngi toog si presse bi naan maa ngi wax ci moom kii que ce soit mais li ma la mën a xamal mooy li ma war a wax ak moom wax naa ko ak moom liñ ma war a wax tamit aussi tamit wax nañ ma ko samay nit yoo xam ne ay nitam lañ donc li ma sekk ak ñoom ëpp na presse bi njëriñ bi ma amal presse bi amalu ma njëriñ boobu suñ ma waxee liñ ma wax loolu laay def. mais dama gis yéen ñi ñaanal mbër yi ne da ngeen a contrainte seen biir saltige bu indee tey 5 mbër mu daan dañuy gis beneen mbër indi 10 mbër mu daan yéen da ngeen di liggéeyante seen biir lan mooy seen problème yéen yi ñaankat yi. waaw non loolu ñaankat yi quoi ñaankat yi waaw non ñaankat yi mooy ñi nga xam ne dañuy dem làmb bu am ñu dem bu ñoree mbër ñu dem bu ñorul mbër ñu dem man mën nga xool ay image u làmb yu bari yoo xam ne doo ma gis man làmb yu ndaw yi laa ëpp lu may dem ko làmb yu mag yi parce que soxlaw ma loolu parce que ñun dañuy nekk si milieu bi nga xam ne milieu rap la milieu ndëpp suñuy famille suñuy papa yi suñuy maam yëpp dañ siy nekk yow nga nekk xale bu ndaw nekk si biir yàlla am lu mu la may nga nekk si di doxal tey buñ la gisee nga nekk si leneen di dugg si leneen lu dul loolu tey jii ñoom dañ lay mere te donc man dama am kilifa bokk si xeetu lébu bokk si famille bu mag boo xam ne mi ngi ci ndakaaru fii te tey buñ jógee nga xam ne nitu ndakaaru la mais tey bu ñuy jóg dañu war a jóg si man ñu tooñ ma mais pas man ma tooñ dañ ma war a fekk si loo xam ne nii dañ may takkal dañ may dolli ndombay baat wala dañ may ràngaat ay ndombay baat su boobaa loolu mooy sama sax si sama biir famille mais du presse bi di ma ngawte loolu xas na si sama famille. presse lu lay ngawte. waaw parce que xam nga tey man ak ñooñu dañu am ay raconte yu bari yoo xam ne yéen duñ ko mën a wax si presse parce que man si li ma bu say wax wala des fois da ngay waxee xool ñoom ñu bind nga ne leen bind. parce que xaaj bi nga xam ne ñu ngi si làmb yi di nekk si presse bi yëpp ak ñi sëriñ yi ne si affaire làmb yi yëpp dañuy am fu ñuy jaar si affaire football nawetaan ñu xamante bu baax. a baax donc tey bu la télé yi tiimee tey pour nga wax si nit day yomb man dama yàgg contre ñoom li ñuy def parce que sëriñ yi ngay gis xaaj bi nga gis ñu nekk si télé yi yëpp di joxe ay numéro di def ay lépp barki Seydina Mohamed ñu ngi bëgg a rey waa Europe bi ku la si yónnee sa xaalis bu subaa doo ko jot am na si ay sëriñ yoo xam ne su ma la génneloon seen i audio ak ay nit wala ma tegal la seen i audio ak ay nit barki Seydina Mohamed nga bàyyi leen si dañ lay seetal génne sarax bi calculer sarax yëpp wax la benn photo sarax bi ñu lay yónnee dinañ ko yónnee 100 personnes donc tey da ngay nekk sëriñ sax ñu xeeb la Sénégal da ngay nekk ñaankat sax ñu xeeb la parce que naxekat yi nga xam ne ñu ngi si yoon bi di yàq affaire bi tey ñoo nekk ñi nga xam ne tey kenn wóolatul sëriñ yaa ngi dégg te sëriñ yombatul tey télé bi toog la damay faj lii damay faj laa dégg naa saa Tuubaa mu ne moom su lay seetal day tudd sa tur dalay wax turu ki la def dara dalay wax turu ki la jàpp ki la liggéey day tudd ay tur nangam mais loolu est-ce que lu logique la amul benn jinne sayaatin buy nekk si njabar di wax nit ki turu diw amul
sàcc sax bi gën a privé nga xam ne dañuy sàcc fu kenn nekkul nga sàcc fa lii lay jàpp géndal la du tudd tur da ngay dugal sa loxo mu jàpp la mbaa ñu liggéey fitt kortu taal ko mu dem ngelaw li topp ki ko jël jàpp ko amul benn setkat booy dem mu lay tuddal tur ku lay tuddal tur day tatonné wala da lay jax seeg say mbokk amul barki Seydina Mohamed bépp sëriñ bu nekk Sénégal bu ne da ngay seet di tudd tur wala da ngay seet yéen ñi ne ci internet yëpp di joxe tettal mën naa leen joxe 5 tur teg ci 1 million barki Seydina Mohamed kenn du ma ci wax lan la barki alxuraanu karim saltige looy wax ni waxal 5 ñan ak ñan la Sénégal lan moo ko téye Sénégal xaalis bi la moo tax duggul la moo tax xaalis bi circulé wul dëkk baa ngi taxaw nañ ma wax lan moo téye Sénégal Boy Niang ak Reug Reug kan moo ci yor dóor mu daanu bi Balla Gaye ak Siteu kan la ñuy humilier dóor ko mu kaw ñu daan ko la ma bëgg ñu wax ma ko teg naa 5 millions ku ma ci jox lu xaw a jege ak làmb ji barke seex na seet sat bu ma jox la ko waaw ci sëriñ yi indi bëri dama ne wax ak man dinaa wax man fii laay waxee yéen dama leen koy may man fii laay waxee dama leen koy may Balla Gaye ak Siteu dama bëgg sëriñ si ñoom ba pare ñoom dama bëgg yéen ñooy wër leen ñoom ñu wax leen Balla Gaye Siteu kan la ñuy humilier duma ko daan ko loolu seetkati Reug Reug Boy Niang dafa am mbër moo xam ne daf ci yor dóor mu daanu bu leer nañ bu mu téye ci loxoom nañ ñu wax kan moo ko yor mais yow ñu bëgg yow nga wax ñu ko làmb ji ñaata weer si des làmb ji kay 1 mois voilà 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 yaa leen wax làmb ji tey maanaam saltige ku bëggoon mu seetal la prix seet ak saltige ñi nekk Europe lan ngay liggéeyee ak ñoom c'est parce que damay gis ñenn ñi ay 25 000 la ñuy seetee ñu ëpp Europe yow nee nga benn photo mooy sarax bi nga xam ne mën nañ koo yónnee 10 personnes. ci Europe bi waaw ci Europe bi yow tey sa seet ci Europe bi. waaw man moom ñi yor sama wéef yëpp xam nañ ne man 1000 francs laay seetee. lan ñi nekk fii téeméer laay seetee. ñëpp xam nañ loolu. man waaye defal yàlla. non c'est que ñun dañu judd fekk ay ndaa ak ay kuur si kër gi. fekk ay xàmb si kër gi fekk ay rabi cosaan si kër gi. ñu ne cosaan li lii lay seetee. ñun jënduñu ay petaaw marché. demuñu marché jënd petaaw. amuñu benn bambara bu ñuy dem jël ti leen mu ñuy ëwal ñuy takk. amuñu benn marché ti leen bu ñu xam bu ñuy dem bu ñuy ñawal téere wala di ñawal sengoor wala di ñaw ay bone wala di ñaw déedéet. ñun ndaa ak kuur ak buuñ dugub ak soow ak nakka ak dat ñun lii la ñuy liggéeyee petaaw yi rab yi ñoo la koy jox ngay for par benn ba mu mat nga tëdd guddi mu ne la seetal jox naa la ndigal waaye del seetee nangam. ci biir seet bi daa am lu la koy wax ne la lii ngay seetee boo ko rombee baaxul. doo ko romb boo ko rombee moom du da ngay torox quoi da ngay torox te bu dee ku nekk Europe tey ñu seetal la tey war la génne sara nekkul na ñun ngay envoyé xaalis bi de déedéet. da ngay xam sa benn mbokk ku nekk fii yaa xam ku mu doon nga yónnee ko moom mu dem mu jëndi mala bi su dee mala lañ soxla mu indi ko su dee soow lañ soxla mu indi ko su dee dugub lañ soxla mu indi ko man li may weexal sama diggante ak man loolu laa sekk ak yow mais man du ma jël saraxu nit ki parce que tey nit ki mi ngi Europe di yeew suba teel ci nees bi di dangi xamoo nu muy def ba am xaalisam mu lijjanti xaalisam xamoo daa dajale weeram xamoo moo yor seen waa kër xamoo yor na doom xamoo yor na ko feebar xamoo ci ban situation la toll mu yëkkati benn 200 euros jox la ko wala mu yëkkati 100 euros jox la yow xamoo fu nga ko jëlee nga jël ko def sa poos jël sarax boo génneel ma sàmba foto ko mu méngoog li nga ko wax ne ko noo génnee naa parce que tey su ma la seetalee tey dama lay wax sarax boo xam ne wax naa ko ma sàmba am naa foto yi. def ko benn sarax tey ma ne la da ngay génnee benn xar bu ñuul ak benn ginaar yaa ngi dégg nga ne ma xar ma ne la xar 100 000 lay jar. nga ne ma ginaar ma ne la ginaar 7000 léegi nga yónnee ma ñaata 110 000 120 000 yaa ngi dégg man génneeloon naa sama mbër ma ne di bëre saraxu xar bu ñuul am naa ginaar yu ma rey moo tax sëriñ ñi nga gis ko ci ubbi portable am dañ lay wan ay photo rey naa lii toog naag fii photo wu naag kii ñoom loolu la ñuy dóoree nit ñi. kon man tey su ma la déggee laabu ji daa am ay sëriñu courtier. daa am ay courtier mais yow tey Sa Touba mi nekkuloon Jurbel di bëre mbapat. mais am na xam-xam. la man xam-xam la am. barke yonent yàlla Muhammad billahi wallahi wat bu ngeen ñu tëjee si néeg saa bu ngeen ubbee barke Seydina Muhammad fekk ma toog si kawam. mais yàgg na andi mbër mi di daan de. Sa Touba sëñ Mor dévié la ci téléphone tax
nga bàyyi sëñ Mor insister ci Sa Touba. non du insister ci Sa Touba dama ne Sa Touba xaw ma comme ni ma sëñ Mor ñàkk a xamee Sa Touba xamuma bu gisee sama image dina laajte kii kan la mais dinaa ñëw ci man nan laa ko xamee sëñ Mor waaw sëñ Mor dafa am ay nitam yoo xam ne samay nit lañ. maanaam ñoo la ñaan njëkk. sa waaw. moom mu woo la téléphone moom sëñ Mor. waaw sëñ Mor bu la wooyee lu mu la wax. daf ma woo ñu waxtaan. da ngeen a waxtaan wala da leen a bëgg a tuddati ndax. non dañoo waxtaan non woowu ma yuuxu ma woowu ma dépassé ma woowu ma wax ma lu ma war ta wax woo na ma si waxu nit woo na ma si waxu njekk woo na ma si waxu teraanga. maanaam ñaan na la ko daal. ma tontu ko si siir si njekk ak respect yaa ngi dégg mais dama ne tey non dama ko seetaan sama portable su fi duloon ma duggaat si. moom kan sëñ Mor. monsieur Sa Touba mu ni day seet su seetee dalay wax moom ay tur. mais xam-xamam la tamit. loolu soxna si. xoolal nekk sa xam-xam. man dañ ma ndëppal man saltige Mouhamed Ndiaye Yoff moo ma ndëppal. man dañ ma am ay rab ñu ndëppal ma. yaa ngi dégg baale ma la sunu kër a ngi ne la sunu kër cosaan a ngi ne la mooy fi ngeen jógee fi ngeen gis yow gis na foog naa gis nga xàmb yi parce que weddi ragal boog gis nga xàmb yi donc loolu boo ko xoolee exactement bu nit nga war nga mën a xam ne fii y a quelque chose donc ñun seet bi ñuy seet bokkul ak ñoom façon seet bi ñuy seet ñun seetu cosaan la ñuy seetu juróom-ñaari pettaaw lii moo la dal la seet di génnee ngelaw moo ne si yow wala liggéey moo ne si yow lii liggéey bu bees la wala lii liggéey bu yàqu la mais seet du génnee sa tànta seet du génnee sa bàjjen seet du génnee sa goro seet du génnee sa rakku jëkkër seet du génnee sa wujju. kon man su ma la déggee Sa Touba seetu wujju tànta lay génn. waaw ay parce que ku la naan man damay tudd tur est-ce que du lu muy gis. lan lay gis. loolu xanaa géewal ñu. xanaa ñu laaj la ko. géewal ñu. tund waa ngi nii bu bëggee ñu ñëw fanaan fii day daw. barki Seydina Mohamed boo ko woowee bu ñëwee tund bi day dee. wala mu tund yii du fi fanaan laa wax. kon yow da ngaa bëgg ne Sa Touba courtier bu ñuy yónni la. courtier sëriñ la. dafa am ku koy yebal. courtier la man Bambey laa nekkoon quartier waxal jàmm sama dëkk. sama kër maam sama dëkk. laa yaroo quartier waxal jàmm maa ngi jàngee daayira Baye Serigne Diouf bi nekk ci mbedd waxal jàmm bi jumaay sëñ Muntala bi ñu koy tabax pose première pierre bi ba bi ñu koy inauguré ajjuma ji man maa nga fa man surtout Sakura Badiane laa na fi Badiane moo ma jur Cheikh Badiane moo ko jur Cheikh Badiane Bada Badiane Amdi Badiane Buur Paate Badiane man surtout Sakura Badiane laa maanaam tey. sunu guy yaa nga Bambey booy dem Daara boo génnee ko Sakura di dem Daara guy yi ngay romb ci àll boobu ñun ñoo ko moom man maa koy tuuru man jàngaaniw ma Bambey def naa fa plus de 10 ans Daara Baye Serigne Diouf boo demee sa laajteel foofu quartier waxal jàmm Daara Baye Serigne Diouf bi nekkoon ci àggal bi ginnaaw koy Rasel moo ndiroog sëñ Saliou boo ko gisee foofu laa nekkoon di jàng mais ñun buñ jàngaan ba wàcc dañuy dem liggéeyi ci jumaay sëñ Muntala ji